أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعبده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بجاه خادم رسول الله شيخ أحمد بامبا خادم الرسول. أخوات والأخوات mbokk yu góor yi ak mbokk yu jigéen yi, xuduruna huna sunu teew fii ci stade bi nu diiru dañoo bëgg rekk an natazakkar ñu fàttaliku xayaata sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. na ñëpp def ñu màggal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bu tedd boobu moom la ñu dëppee bis bii, di sàkku ci mbaaxam, di sàkku ci leeram, di làkku ci ay ngëneelam. yàlla ñu yàlla taas ci barkeem te yàlla yokk ay darajaam te defal ko mboolem jullit ak mboolem sahaabi yi nga xam ni ñoo ko toppoon. allazi ka nga xam ne arsalallahu yónni na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bashiran muy bégal ñi nga xam ni ñooy woy gëm yàlla yi, wa naziran muy xuppe yéeféer yi, wa sirajan te di làmp bu leer nañ moom rasulullahi ne dàng tiim ñépp ni weer wi sallallahu taala alayhi wa sallam. moo tax Muhammad ne s'est pas donné pour un Dieu, mais pour un homme plein d'esprit de Dieu. Il n'a prêché qu'unité de Dieu et charité envers le monde. Muhammad nee na moom jàppewul boppam yàlla, waaye day xam na ni yàlla mi ngi ci biir jëmmam. musta woote lu dul yërmande moom seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëmale ko ci jaam yépp. wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. témoignage boobu un écrivain français, Alphonse Lamartine, moo ko joxe ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu ne Muhammad ne s'est pas donné pour un Dieu, mais pour un homme plein d'esprit de Dieu, et n'a prêché qu'unité de Dieu et charité envers les hommes. C'est la grandeur de Muhammad. Muhammad saaxibul axlaax, borom jikkooy alkarimu yu tedd yi moom seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
xatta madallahu ba yàlla tagg ko fi alquranul azim innaka la xuliqul azim. dana ko yow Muhammad ku kawe jikku nga, ku ko kaweel nga lool. yow kuy wut jikko ju baax ci yow la koy wut, ndax yàlla moo la teral ba nga wëlbatiku dugg ci turam bi nga xam ni yaa karimu mooy ku tedd ki, ba ku la jàpp ku nekk yàlla teddal ko. moo tax sëñ Tuubaa topp ko antal karimu annal xadimu daxral wadimu fii ka shanaay. moo tax nu ko yow Muhammad ku kawe jikku nga, ku ko kawe lool nga sax. daa woote nga ilallahi jëm ci yàlla. waxaalallahu yàlla nee na wa daaiyan di aja woote ilallahi jëme ci yàlla bi isnillahi ci ndigalul sunu borom. musul woote jëmale ci boppam, lépp lu muy woote bi isnillahi lay doon ci kàttanu sunu borom ak ndigalu sunu borom. moom la wootee. moo tax Muhammad c'est le véridique. Mohamed الله يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. kookoy Seydina Muhammad. moo tax le philosophe Voltaire mu wax ci Muhammad mu ne ce fut certainement un grand homme qui forma de très grands hommes. Il joua le plus grand rôle qu'on puisse jouer sur terre aux yeux des communs et des gens. waaw dafa yar de grands hommes, dafa yar ay nit yu mag moom Seydina Muhammad. dafa yar Seydina Abubakar Saddiq, yar Seydina Omar, yar Seydina Aliou, yar Seydina Ousmane, yar xulafaa rachidin yëpp moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax ce fut certainement un grand homme qui forma de très grands hommes. Il joua le plus grand rôle qu'on puisse jouer sur terre et sur le moo tax yàlla woote loo ko bi iznillah, woote bi lépp dëgg la. moo tax mag ñi topp ko, gëm ko, yaakaar ko, doyloo ko. moo tax baasallahu yàlla yónni na ko ila naasi jamihan ci nit ñépp kaafatan, bàyyiwul kenn. du ko ñuul, du ko xonq, du ko xeereer, kaafatan li naasi. du jinne, du malaayika, ñépp képp ko xam ni yaa ngi ci biir alam bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni lañ la ci moom. waaye nag wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina, dafa nekk yonent boo xam ni yonent yërmande la.
yàlla mooy rahmaan mooy borom yërmande gi waaye dafa jël yërmande gi rahmaan googu solal ko seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko wooteel woolu ma la lu dul nga am yërmande moo tax mbokk yi nañu jàng yërmande nañu wut yërmande baat yi ñu yàlla di wax di ñu ko jàngal ci biir alxuraan ñu di ko gis bis bu nekk di ko romb di dégg waxtaankat yi di ko wax te yërmande bu amulee wërsëg du bari yërmande bu amulee kiñaan day dugg yërmande bu amulee doo bëgg sax sëriñ Tuubaa doo bëgg sa sëriñ doo xam sa lislaam doo xam sa diine da ngay réere sa diine kon yërmande moo tax mu ne ko dama laa yónni ci ñépp jinnan wa insan ngir lan li tuxallimaku ngir nga jàngal leen rekk watu rabbihum ak nga yar leen comme ni ñuy def ñu ànd ak yéen yar leen yaru lislaam bëggloo leen lislaam ndax amul lu gën lislaam amul lu gën a kawe lislaam amul loo mën a gis war koo gën a mën a xemmem sa lislaam nga lislaam kat moom la ñu yaana tànnal inna diine indallahi lislaam te nit ku nekk li nga doon danga koy fonk moo tax ñu koy ñaan ñépp bëgguñu rekk bu 24 bi jotee ñu baax am taalibe ñëw ci liggéey bi bu lislaam bi jeexee bu 24 bi jeexee kenn ku ci nekk doxin boo xam ne di doxu lislaam ñun liñ leen di woo lii dëgg la woow ñu leen ngir fo mukk te musuñu ko nangu woow ñu leen ngir caaxaan ngir nanguwuñ ko ci biir daara yi nga xam ni moom lañu sant yépp liñ leen woo daal ci yàlla ak yonent bi ak bëgg sëñ Tuubaa ak gëm sëñ Tuubaa ak yaakaar sëñ Tuubaa ak doyle sëñ Tuubaa ak ub taalibe waaw ko xusnul suluuki ni ki rafet aw melo wa adabi ak i teggin wa muraati ak lépp loo xam ni rek boo ko gisee te mu bon nga bañ ko e bañ lu bon fi zamanina haza sunu jamono ji laa yu mayisu dafa mel ni daal da am lu ñuy roy walla da am lu ñuy bëgg ci ay meloy solu di solu bàyyi suñu culture di solu niru lu tubaab bi di solu niru lu nasaraan bi di dem ci ay jàng di sol ay tërëy di sol ay mbaxane di sol yëfi dof yooyu du yëfi taalibe nit day fonk culture am murit koo ko gis da nga war a xam ni kii murit la waaye bu tey ñu gis la nga dangal sol tubéy ginnaaw suba ñu gis la nga sol xaftaan ginnaaw suba ñu gis la nga sol short boobaak léegi amagoo identité xamagoo sa bopp kon nag li ñuy ñaan mag ñi wa baynal kabiri ak ñuy wormaal
mag ñi wa saaxiri ak yërëm ndaw ñi ndax àdduna mag ak ndaw ñoo fi nekk te mag su yërëmulee ndaw bu génnee dina taseeg ndaw lu réew lu ko won boppam waaye su amee kersa ci ñépp am yar am teggin moom làmmiñam bañ a jëw bañ a wax ci ginnaaw nit loolu mooy jikko tedd nga wax naa leen ko fii ba tàyyi nee naa leen nit buy wax ci ginnaaw mbokk taalibeem walla muy wax ci ginnaaw dëkkandoom dafa mel ni yow yaa ngi seeñu yàpp nit di lekk nit ki te yëguloo ko nit kenn du ko sànni ay baatu ginnaaw ndax boo ko defee da ngay def bàkkaar dafa am bis jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ànd ak soxna Aïcha yàlla yàlla dolli yërmandeem ñuy dox jëm ci jàkka ja mu am ku mu gis mël fa bi mu sol day buubu ci suuf moom waxul dara lu ay sax dafa ne waaw kii moom mël fa am bu ëpp bii bi buubu nii ci suuf yonent bi xoj ko na ko yàbbil mu yàbbi muy lumbu deret mu ne ko lii boo ko wannaale woon bu ëllëgee yowmal xiyaamul akbar du mu mën ci yow dara kon wax ci nit baaxul nañu yar suñu làmmiñ di waxee teggin di waxee taalibe di roy ci maam Cheikh Ibrahima Fall borom baax Lamp Fall Babil Mouridine gis nga yoon wii ku ci niruwul sa Cheikh Ibra doo jot ci sëñ Tuubaa waaw waaw jaajëf ndeysaan mbokk yi sëñ bi yàlla nañu ko yàlla fayal sëñ Tuubaa yàlla nañu ko yàlla fayal ci yàlla tasu ci barkeem kenn du moom kenn du sëñ Tuubaa kenn du mës a doon sëñ Tuubaa te doon sëñ Tuubaa faat na ndax ki nga xam ni mooy buntu yoon wi muy Cheikh Ibra Fall bis bu ne ma wax ko xale yi nee naa leen Cheikh Ibra du xale
Cheikh Ibra mag la. Cheikh Ibra bu fekkee jamono yu bare la moom maam Cheikh Ibrahima Fall ànd ak yonent yu bari moo tax kenn mënu koo wax lu dul maam ndax nitu démb la. maa ngi koy nettali ci bëccëg naaru shérif bi jógee Mauritanie bëgg sëñ Touba baayam kóllërante woon ak sëñ Touba baayam génn àdduna mu am ab téere boo xam ni dafa ne danaa dem njaareem siyaare ji sëñ Touba waaye bu ma yeggee dinaa ko laaj ponkal mi ne ci biir kër gi di daagu te du julli du woor waaw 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 kenn mënu koo xam déedéet mënuma jàngale Cheikh Ibra ci ay tagg ci ay mu'jiza yu mu def déedéet mënuma wax ci Cheikh Ibra ci way juram déedéet mënuma wax Cheikh Ibra ci nii la mel ak naa waaye sañ naa ni Cheikh Ibra sunu borom moo ko sàkkal melo demal suratul ahzab wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxiyaratu min amrihim wa man yaasi allaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubinan yayul ci benn wala jaaduwul ci benn jullit bu góor wala bu jigéen boroomam ak yonentam namm mbir muy sikki sàkk ci lii jaadu na ci moom wala jaadu war naa ko defam déet loola dal Cheikh Ibra ci Sëriñ Tuubaa loolooy Cheikh Ibra kenn mënu koo xam yàgg naa jommal mag ñi ci njaareem naar bi mu waxee loolu ñëw njaareem ne sëñ Tuubaa day nit gënu la waaye ki nga bàyyi sa biir kër gi muy taxawaalu du julli du woor moo ma jaaxal ma sëñ Tuubaa moom daa mën a defante waaye ci kaw sutura woo benn mag ne ko demal wool ma Cheikh Ibra kër gu mag Cheikh Ibra nag boo koy woo doo taxaw ci kanamam booy taxaw ci kanamam mu lay fiir ndax doole ja nee na mu jóg buy ci sëriñ bi bu ñëwee sëñ bi ne ko Cheikh mu ne ko Mbàkke sa borom mu ne ko naar bi day daa am ci yow soxla waaye dama bëgg tey yàlla àtte la sa diggante ak moom Cheikh Ibra xam naa ni baaxoo woo julli waaye nga la maa la ñaan naar bi bu dugg see ba ñuy julli tàkkusaan demal nga jàpp te nga li xamal ko ngeen julli mu ne ko waaw Mbàkke loo wax def la tudd yàlla def ñu dugg ci biir julli gi biñ duggee ci biir julli gi dem ba ci ñaareelu ràkk bi naar bi jàpp ci oom yi rukkoo xel mi dem gànnaar mu fàttaliku téere bi mu waroon indi da koo fàtte gànnaar bi xel mi demee gànnaar rek Cheikh Ibrahima rocceeku ci julli gi daal di toog naar bi julli ba sëlmal geestu gis Cheikh Ibrahima ci ginnaawam mu ne ko waa yow lu tax ma lay jiite man may sëtu rasulullaay ci ndey ak ci baay ma lay jiite ngay génn julli gi mu ne ko ba nga rukkoowee dangaa génn ci julli gi
da nga am leneen loo booleeg julli ga yàqu yow matoo ma ilimaan waaw ndax booy julli sa xel warut a dem fenn ci yàlla rek la war a nekk nee na moom koo xam ne buy julli mel ni sëñ Tuubaa buy julli danaan rëkk ci yàlla jàkkaarloo kaabe gi teewlu di am lu mu yëg ci boroomam ne naar bi rukkoo ne hee def naa lu ëpp téere ba ma waroon jox sëñ Tuubaa sadicee fàtte naa ko gànnaar nee na Cheikh ne nee na ma génn nee na mu ne ko nañu yegg ci ku baax mu àtte ñu yow matoo ma ilimaan man ku dul sëñ Bàmba matoo ma ilimaan te bi nga xamee ni ñi ngi bëgg a julli ci la gën a keemaane dañ ñëw ne ko Cheikh Ibra jàppal mu ne man yéen nu ngeen di jàppee ñu ne ko ndox la ñuy jàppee ndox man jàpp naa bu yàgg ñu ne ko ci loo jàpp mu ne jàpp naa ci sëñ Bàmba Xaadimu Rasuul mi nga xam ni mooy kenn moom borom bu baax waaw jaajëf waaw loolu la ilaha illallah Cheikh Ibrahima moom sirru bi moom la ko sëñ Tuubaa jox moo tax Baay Faal yi di ko fowe man xaala laa ilaha illallah muxlisan daxalal janna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne yaa ngi wax laa ilaha illallah te sellal ko nee na bu doon benn yoon ci sa dund rek di nga dugg àjjana waaw kon ñépp nañu wax laa ilaha illallah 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 muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi décembre bi ñu ngi ciy sant yàlla di ko ànd ak yéen di ci wax alhamdulillahi rabbil alamin di ñaan yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem ak kiraayam yàlla ñu leen yàlla sàmmal te yàlla ñu yàlla sàmm yàlla jàmmal leen suturaal leen defal ko mboolem jullit mbokk yi xool bi sedd na trop ndax li ko seral mooy nga am njaboot ñu déggal la
jóge fu sori jaayante ko am na ñoo xam ni ba Gàmbi jóge nañ fa bëggoon naa sax soose yi waxoon naa leen dinañ sikkar ba ngeen xam ni fii lépp a fi am waaye yoon yemul ci benn di sant bu baax coordinateur bi nga xam ni mooy Cheikh Khadim Ndiaye waaw di sant bu baax jaajëf jaajëf waaw ñu delluwaat santaat bu baax Cheikh Lamp Fall Cheikh Ibrahima Tall HLM ndax mook Cheikh Khadim ñooy ñi nga xam ni ñoo taxawu ci xel ak xalaat yu rafet ak déggoo liggéey bi ba mu jaar yoon waaye mu am ñeneen ñoo xam ni ci suuf lañu nekk di ay magu taalibe di borom baax Cheikh Ibrahima Cissé ak Cheikh Mbaye Diagne lépp ci liggéey bi ñoom ñoo koy def bu liggéey bi dee dox ñoom ñooy sacrifier seen bopp pour yéen ñi ñëpp ñu liggéey leen liggéey bu toll nii waaye ñoom rekk dafa am ay pàcc yoo xam ni moo ne ci biir daara ji bu ngeen gisee ren stade bi taaru nii mu taaroo décoration bi jaar yoon Malick Lay ak Pape Goudia bi ak ñi ñu àndal ku fi ñëw rek wax dëgg yàlla gis nga fi beneen melo bu bokkul ak bi ñu fi bàyyi woon daaw waaye nag ñoom dañoo Daaru Salaam moo tax lépp lu ñuy def rek foog mu am lu ci dolliku bu gàttee rek mu wax sabran jamilan maka ya wakilo ya wóolu rabbul arsi maala wóolu yaa jëkka jël sa mbir ci seenu askan jébbal Sëriñ Tuubaa ni roola kenn sa mbir lañuy xañtu fii ba gànnaar ndeka nga jëm ñu tuddale Sidil Muxtaar maam Seex Anta yaa war a sant yàlla ay yoneen ba ngir foo taxaw rango nga ne li Bamba Bamba takkal na la mi daayi baatin amul ko koy tege kudul borom kun borom Sëriñ Tuubaa ma nee su ko daan ma ngay takkee ndomba fa peyi diiwaan Maam Anta Njaay wàcc na am na yaaram am ilimaan gàlliw leen ci maaram Maam Anta Njaay wàcc na am na yaaram am ilimaan gàlliw leen ci maaram yoonu murid ci bi nga seenu raaya sa des gi gërëm am idaaya maam Seex Anta maami Sëñ Babakar Mbàkke mu kabaro
yaa jëkk aj Makka ci yoonu Cheikh Bamba yaay sant yoo ci yoonu Cheikh Bamba moo tax mani nu ci ay dëkkandoomam nu ci njëkk jigéen la soxna Anta Njaay mbokkum Talla Anta moom maaram moo waral borom gaawaan jóg leen magal borom gaawaan jóg leen magal borom gaawaan jóg leen magal borom gaawaan di rekk Bamba yi jaamam jam se yëral la jam baatin moo waral mu deb xaadam toggu ndeege li jébbal Talla Anta dem rooti donga yaay xëyub toolam soxna Jaara moo sellal donga yaa mu daa rooti yen jener ba moo niital Cheikh Rafal borom Tuuba ko jafal ba mi leeral Cheikh Rafal borom Tuuba ko jafal ba mi leeral Cheikh Rafal borom Tuuba ko jafal ba mi leeral Cheikh Babacar Mbacké yàlla na fi yàgg tiwër amiin wax leen koy di yëpp kon mbokk yi daaji ngeen ko jàppe nii de Sëriñ Gaawaan jërëjëf Sëriñ Gaawaan jërëjëf Sëriñ Gaawaan sëñ Sidi Bamba yaa bëgg Bamba sëñ Sidi Bamba yaay rakki Bamba mam Seex Anta Mbakke yaa taaru yaa tabe te gëm Yonent ba xutbu samaan bi may bëgg a way Sidi la tuddu Mbakke la sant dëkk daaru Sëriñ Gaawaan jëmm jënaa taaru xol ba taaru may nga taaru Sidil Muxtaaru Sidi xuna mu ka boo Mbakke yaa fi doonal Seex Anta tooginu maam Seex Anta Mbakke ngay tooge jëmmu Sëriñ Bamba nga yor doxinu Seex Ibrahima Fall ngay dox balay sa buri Sëriñ Mbakke maaram seer bu sa baali mi ci Mbakke mama sa waalo mi ci naawel Cheikh Babacar yàlla na fi yàgg te wér jaajëf mbokk yi ñi ngi sant bu baax suñu mbokki bopp yi di ci jiital suñu waajur bu jigéen soxna Sali yàlla na ko yàlla defal wér ak suñu mag soxna Bintu ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne am na ko ci bis bi sonn na ci lool ak soxna Nabu gis nañ ko ci liggéey bi ndax dafa amoon ngànt di sant bu baax suñu ay doomi bopp ku ci mel ni sëñ am moom wax dëgg yàlla dalal na sunu xel ci taxawaay bi am na rek yenn ruq-ruqaat yoo xam ni moo des waaye ku yàgg ci teen bi baag bi fekk la fi di sant bu baax ñi nga xam ni ñooy magum taalibe yi moom Adja Ndey Ngoone Adja Diouf ak magum taalibe yi jigéen yi ñoom Ana Cissé ñëpp ñoom Ami Thiaw Daba Sarr
mënumaa lim ñëpp vraiment boole na ma ak ay gor ñoo xam ni nañ ma leen mayel loxo bu baax a baax bu loolu wéyee nag cheikh yi bu ngeen ko toppee noonu du ma surub mam si njaay daa boy mam si njaay la borom baax la ilaha illallah la ilaha illallah faal daa boy mam si njaay waajur di sant bu baax ren ci taxawaay bi ñuy taxawal fédération des Baye Fall di jiital ci Cheikh Modou Mar ak Cheikh Khalil ak Seydou ak mboolem mbokk Baye Fall yëpp ak Mayoro l'infatigable Mayoro di sant bu baax fédération des Sérères Cheikh Babacar Faye Cheikh Aliou Diouf Khadim Sarr ak Yaxya ñëpp ñi nga xam ni bokk nañ ci kuréel bi yàlla na ko yàlla gën a barkeel di beral cant nag mbooleem cheikh yi nga xam ni ñoo ne ci daayira sant borom gaawaat bàyyiwuma kenn gis naa ñëpp kenn ku ci nekk gis naa sa taxawaay di leen ñaanal yàlla comme ni ma leen koy ñaanalee ngeen ma koy ñaanalee yàlla dolli barke ak yërmandeem ci liggéey bi yéen bëggu leen dara liggéey bi rek ngeen bëgg leen kenn sëñ Tuubaa rek ngeen bëgg waaw ci loolu lañ leen nàmpatal moo tax waaw man it yéen rek laa bëgg amoo ñun moom mariage sans fin la amul tas amul baara zawdi jaajëf وليجعل الموتارى عدن ومفرقة من كل سر وكر بنداخ يا الله واغفر يا جسمي شروع فالخاني في الخبر لا تبليا ودار يا الله وكن سيرياني
سينما دفانو جسم الفسيط واي دان سام يالله بسم الله جرجف mooy sant sama ay doom yi bopp Sidi Mbàkke moom sëñ Maamun sama jarbaat Mamadou Ndiaye ak maam Thierno moom sëñ Cheikh Sey ak ay soxnaam ñoom ñëpp gis naa leen fi naa fi soxna Fat Seck jóge ba Keneba Seyno maa yi jaxate jóge ba Touba ak mboolem mbokk yi nga xam ni yëpp ak kóllëre yi ak soppe yi nga xam ni gis naa leen ci biir liggéey bi di ñaanal bu baax sama jarbaat sama xarit Moustapha Diagne ak Cheikh Mbay Sarr mi nga xam ni li ñu boole yàgg na ñu leen di ñaanal yàlla na leen fi yàlla bàyyi ndax boo xewlee gis sa ay bokk gis say xarit gis say taalibe gis communicateur traditionnel yi gis jàngkatu alquran yi sëñ Basiiru jaajëf Njaase jaajëf Falutin jaar na fi Madak jaar na fi Xaadim Fall ma nga ne Tuuba la jóge loolu yëpp li ngeen fi def yëpp gis nañ ko peex maa ngi moom ñoo yendu waaw ñeen daal mënuma leen a fay ndax nit moom moo du fàttewuma la yow yàgg nañu kóllëre gi yàgg na kon daal message bi mooy fàttaliku rekk ay jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko tubaab yi di seedalee ak mbaaxam mag ñépp topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alaaji Malik ca Xilaas Zab Sëñ Tuubaa ca Jazbu wala Muxaddimaat maanaam noonu la ko mag ñi toppee ñoom Baay Ñas ñépp ñi raw bunt bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw mag ñi man li ma bëgg dama bëgg ngeen nekk ay taalibe sans frontière dama bëgg ngeen nekk taalibe sans frontière waaw dama bëgg ngeen xam ni li nu boole c'est l'islam waxtasimu bi hablillahi jamihan wala tafarrahu lii moo nu boole li ñu tënk benn sharia la benn alxuraan benn penku lii moo nu tënk murit bu mu jéppi tijaan bu mu xas tijaan tijaan bu mu xas murit ñoo bokk lislaam bi dafa mel ni rek ñu bokk génn kër gi am ay néeg ku nekk am nga sa néegu bopp waaye génn kër gi la te kër gi mooy lislaam il faut ñu xam loolu bañ a def hors sujet dafa am ñoo xam ne dañu fanatique maanaam ñoom dañu katakay ni mënuñu boole dara ak dara duñu maslaa da wax dëgg yàlla war nañoo mën a maslaa nag war a mën a maslaa ndax Sëñ Tuubaa day jaar-jaaram wérdu bu ne ba yàlla jox ko wérdu boppam loolu rek war naa tax ñu bañ a fiir mooy ziyaare ak ñaanal sëñ Sidi xalif général maam Cheikh Anta maam moom ñooy yendu ak suñu mag Abdoulaye Touré ñoo yendu ba añ jot
ak samay ay doomi bopp yoo xam ni sama mag Alaaji Tàkko moo leen jur yebal leen ñu ñëw fekkee ci bis bi ma di leen ñaanal bu baax lii ñuy def xam leen ni yéen a yor relève bi ndax bu ñu jógee fii incha allahu rabbi ndem yàlla soob na yàlla sëñ Sidi moo war a def bisam le 31 décembre fële ca Njool Mangaan nu mu tudda dëkk ba Ndangaan Saam ñu koy fàttali mbokki taalibe yëpp lii daal ci gàttal moo nekkoon fàttali gi wa zakkir inna zikra tanfa'ul mu'minin rek la di leen fàttali rek xam nañ ni fàttewu leen ay nit ñu baax ngeen kenn gënu leen di bàyyi xel tamit ñi nga xam ni ñooñu taxawu mooy le sous-préfet de Grand Dakar moom daanaka lettre yi dem ci administration bi yëpp moo ko topp def suivi bi di gërëm waa police nationale sapeur pompier service d'hygiène RTS ak parrain wi Cheikh Mbay di doom Alaaji Mansour Mbay di nit ku baax ak délégation primature bi fi jaar jóge ci Amadou Ba ñi ngi sant ñëpp di leen wax ni bég nañu yàlla na yàlla bég ci yéen nit lii rek nga am te lii lañu bëggoon ci bis bi def ko dans le calme mais def ko ci kaw bonheur def ko ci kaw bégal leen bu ñu sañoon Baay Faal yi fi la ñuy nekk yëngatu bu baax a baax a baax a baax nga xam naa ne doy luñu sax waaye lu neex du doy waaye luñ ci dolli rek mu gën a neex kon nag ñoom la ñuy bàyyi ñu def seen zikkar bu mujj comme ça ñu mën a jublu ci leneen maa ngi kontaan bu baax di ñaanal ñëpp jàmm yàlla nañ fi yàlla dajale waat ay déwéni bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jaa ngeen jëf merci 1000 fois